asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Fattaahu habu ya rasaqu ya maliki lifta wa habli wa wasqini min anan layqi asilan ajilan bil bishri muhammad din hatta aqima dillahi akana yasi wa intu wa rahmani wa kana sama wa adi wa bi amsakin muslim ajib salis min hayat asadi muhammadin wa tawli fa ba ina wa rahmani asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. waa alhamdu xadim waa tarbiya waxiya alhamdu xadim yi fi dëkk bi salihin xadim wax ni ñëpp di siyaare ak nu way mën dégg di fàttali bi suñu bésu way jur woon juróomi fan ci kore la fi bàyyikoon ci takkusaan ñibbi ci boromam radiyallahu anhu wa anna bihi wa qaddasa sirrahu bi hurmatil abdil xadim. xam naa kon juróomi fan yi kon yaakaar naa mooy altine ji jëm muy kon rek xanaa kon kon suba ji kon suba rek kon incha allah ok di ko fàttali ñëpp xam naa ku ma ci mën a sarax rek allahumma kulli karim akram ja bismillahi rahmaani rahim alif laam miim innama sabilu wala tujadilu allahumma kulli karim akram boo noonu lañ koy jàngee allahumma kulli karim akram yi ba màgg bu ñu ko mënee defal ñaar téeméer ak fukk defal ma ko ci waa faydu akabiri salihin waa faydu xadim wax nii waaw buñ ko mënee rek ñoom moom ñu kii ko ñoom ñu séddoo ko noo xam ne dañ koy def bii yéene ko sa sama wajur wa muy sëñ Mor Joor Jom yëkk def ko beneen yoon yéene ko Cheikh Mouhamadul Moustapha sow sang ba defaat beneen yoon yéene ko sëñ Mbakke Madina sama sëñ boobu buñ ko mën a delluwaat beneen nag yéene ko sama wajur jigéen wa soxna Penda Sylla ak képp ko wax ak soxna Aminata Diop sama maam ja ak képp koo xam ne sama sox yëpp daal sama sëriñ yëpp sox yi nga xam ne ñëpp jëriñu naa ci ñoom ñu yéeneel ba leen ko incha allah kon altine ji kon ci takkusaan daañu daje fii ci kër gi def fi njàngum kay ma waaw sëñ moom waxtaan sunu jëwriñ ji moom Madina la ko daa def moom Madina noonu nag ñu defe ko fii jàng ci kaamil jàng ci allahumma bil karim akram yooyu def ci ay listixfaar fii wala boog ay fidaaw fukki junni ak ñaar yi bismillahi rahmaani rahiim ak yeneen yi nga xam ne ko mel ne suñ Modu moom sama moom moo koy jiite moom muy ab dog ba waaw ko xam naa ko ci kon ñu ngi koy ci fàttali foo waaye ma ne rek allahumma karim akram yi rek kamil alxuraan daara yi Souleymane Ndong moom daaraam ji moom kon moom kamil alxuraan boole ci allahumma karim akram yi moom it mu def ko liggéeyam kon ñuy siyaare ñëpp di ñaan yàlla nangul ñu taas ñu ci barke gaay baax